suñu borom kat yaa dogaloon ma def nangam ak nangam yaa ko njëkk a dogal te boobu ñëw ba suñu borom maanaam ñëwul ci jamono kon jamono ji mujj bu saali taxaw ak ja njëkk ba mu bindee lim njëkk a bind ñooyam ci moom lépp la tiimandoo comme noonu ma ko waxee rek kon wakkiilu ci suñu borom tabaraka wa taala mooy xam gi nga xam teew bi suñu borom teew fu ne kenn du ne suñu borom mu ngi fu ne loolu du tawxiid fu nekk a nekk fi suñu borom waaye suñu borom nekkul boo ne moo nekk fépp dafa mel ne sàkkal nga ko béréb ndax fépp foofu ngay wax suñu borom a ko bind te ba mu ko bindagul bi mu ko bindee ba noppi na mu nekkee woon la nekkee randuwul kon suñu borom tabaraka wa taala doone mu ngi fépp da nga naan fépp a ngi fi suñu borom waaye noonu nga xamee ne amul dara lu fàddu walis yàlla loo xam ne lii nekkul ci gisu yàlla ak ci xam-xamam ak ci léppam noonu nga xam ne day teew ci sa xol teew goo xam ne day mel ne yaa ngi jàndoog moom ndax dañ koy yëg goo xam ne ci kaw sa sellal ci jaamu yàlla ak yàgg ci loolu ci rek way ci yàgg ci mooy li ci gën a am njëriñ mooy ci li gën a efficace noonu nga xam ne gise nga noonu mooy tax nga wakkiilu ci moom da ngay mel ne da ngay jànloo kàttanu suñu borom gi muy def nga xam ne leneen lu mu deful rek loolu du mën a sotti lu mu deful loolu du mën a sotti day teew ci sa xel teew ci sa xol ba fees la dell yow ci sa bopp jafe na jox yàlla sa bopp ba nga xam ne benn tarfatal ay ni doo ko def lenn lu dul lu jëm ci yàlla ku mel noonu da nga sañ ne kulli saara lillahi ku ko fi waxoon am na ko fi waxoon ne fa kulli saara lillahi xamuleen ko da ngeen ko xam jàng ngeen ko ci xasaay yi ba tàyyi ah ngoog léppam la jox yàlla ba joxul boppam lenn joxul adduna lenn léppam yàlla léppam yàlla moo tax suñu borom puukaree woo ko ca kanamu gaay yàlla yu baax ya baaha bi allahu alkiram alxurra wa bi baqaa'i annabiya sarra léppam guddeem bëccëgam ba ci yére yi muy sol ba ci ndox mi muy naan ba ci léppam yàlla buy naaw mi ngi fas yéene noppal jëmm ji ba bu noppaloo mën a jóg gën a mën a jaamu yàlla loo tax mu ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama noonu mu def ba seey ci boromam ba mel ni suukar di seey ci ndox moo tax mu ne yajuduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir bépp wàll yu lu mu gaawantu façon borom la may fekk ma toog dafa am mag ñi nekk li ne dafa masoon a laaj këll def lu ci ndox fat peñu suukar sëpp ci ndox mi ba mu seey fekk boobu benn naaru gànnaar ci ni ko mag ñi daan nettalee naaru gànnaar bu fa nekk benn taalibe dënnam rëcc ne ko wallaahi Mbàkke yàlla nga loolu diis fi moom bi nga xamee ne suukar si seey na ña fa nekk ñëpp ku ne mu ne la mosal nga mos mu ne la teqaleel ma suukar si ak ndox mi nga ne kenn mënu ko suukar si ndox la ndox mi suukar la bu fekkee ne dañoo dellu ci zahiru sharia ak ci fiq rek dan naan bokkaale la njuumte la loolu Sëñ Tuubaa waxu ko woon defu ko woon ñàkk a dégg la nit ki boo xamee deret ji daw ci moom dafa jaxasoog yàlla xelam mi muy xalaate jaxasoog yàlla xolam bi nga xam ne ci lay bëgg ci lay bañ a jaxasoog yàlla ba nga xam ne léppam yàlla la loo taxoon ñu rey Xallaaj loo taxoon ñu rey ibnu Qas yi loolu moo taxoon ñu rey ibnu Sab'in loolu moo taxoon ñu rey Sihrawardi la ñu yëg seen xam-xam agul ci mën koo misaal ba mu leer lu tax Sëñ Tuubaa ne dama dëkkaaleeg sans borom mooy lenn lu dul lu jëm ci yàlla rek ba ci xefinu bëtam dara du ko raf lenn lu dul lu jëm ci yàlla moo tax mu dëkkaaleeg boromam ndax suñu borom kenn du dëkkaale moom di ko bàyyi tarfatal ay ni nga di ko wëlbati ko jublu ci leneen ndax nee ñu bépp boo xamee ne nit jublu na ci suñu borom tabaaraka wa taala ñeen fukki at
benn fraction seconde mu geesu leneen la ko faat ci ba mu geestoo li ko raw moo ëpp la mu amoon ci ñeent fukki at yi ndax yàlla loo ko gën a jege rek sa jëf ba gën a tuuti mooy ëpp ya gën a rëy na nga ko gën a jegee rek sa jëf gën a rëy kon bu ne jaawartu bil furqaani rabbil muhin ak fi muy waxe ne dama naan yaa rabbi suñu borom ne ma xul yaa jaar yi waxal sama dëkkaale lu doy waar a ngoog lu doy waar la wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna allazina yuqimuna salata mooy ñi nga xam ne jox nañ julli dëgg xaqam julli faral nañ koy waxtaane dafa boole xeeti jaamu yàlla yépp te mu ngi ci julli moo tax mu nekk azamul ibadaati muy jaamu gi gën a rëy ci jaamu yi julli woor a ngi ci ndax booy julli doo lekk doo naan julli jàng alxuraan ak ndax da ngay jàng fatiha jàng ay saar julli salaatu ala nabi ngi ci ndax booy taayee da nga salaatu ala nabi da nga ko def julli sikar tur yàllaa ngi ci ndax bu fekkente ne rukoo nga wala nga sujjóot sabba yooyu ngay sabba ak ñaan yooyu ngay ñaan yépp ay tur yàlla la yoo xam ne yaa ngi koy sikkar julli asaka ngi ci ndax seeram ngay jox asaka ndax fi nga kabare moomatoo sa lenn moomatoo sa benn cër moomatoo sa gën yëg sañatoo lépp loo def rek sàcc nga lu dul julli sàcc nga ci julli gi sa xol ak sa xel sa lépp dafa war a consacré ci suñu borom tabaraka wa taala kon bu ñu nee jullee ngi ci woor a ngi ci asaka ngi ci tudd yàllaa ngi ci salaatu ala nabi ngi ci lépp ngi ci ba ci aj a ngi ci julli lu tax aj ba nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom julli bi nga armalee da ngaa signé contrat ak suñu borom tabaraka wa taala kaaba gi nga jublu kii nekk fa moom di ko wër yow nga jublu ci te nga xam ne xel du yàlla du lenn yàlla waaye suñu borom moo ko digle nga fab sa xol ak sa xel ak sa yitte jëmale ca ngir yàlla taxaw yàlla kon lépp luy jaamu yàlla mu ngi ci biir julli moo tax azamul ibadat allazina yuqimuna salata julli boo koy def adduna ak li ci biiram ak alaxira lépp génn nga ko ci xol ma razaqnahum yunfiquna suñu borom dafa ne inna allaha ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilihi fayaqtuluna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani wa man awfa bi ahdihi min allahi fastabshiru bikum allazi bay'atum bihi wa dhalikal fawz al-'azim yàlla sama borom tabaraka wa taala dafa ne jaay na àjjana jullit ñi liñ ko jënde seen bakkan ak seen alal seen bakkan ak seen alal la leen jaayee àjjana kon nit ki jullit moom moomatul dara bu yàlla soxlaa rek bu dee xare na dem jaay bakkan joxe bakkanam yàlla bu dee jullee jot na wacc lépp lu mu doon def ndax lépp bu julli gi jotee lépp lu mu doon def bàyyi julli gi dana layoog loola yawmal xiyaam inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum alal day layoog boroom te alal ji ngay jaay suñu boroom lu sell lay doon ndax bu ca benn 15 bu léwul nekkee suñu boroom du ko nangu mimmaa razaqnaahum yunfiquun nag dafa am solo ndax jëmm ji li mu fàggu ci coonoom ba mu lew ko mu moom ko dañ ne al maalu shaqiiqu ruux alal dafa sax ci xol mooy mbokkum ruux nit ki ko dindi te dara taxul lu dul ngir yàlla rek def ko ci yoonu yàlla ak na mu mën a demee rek te nga xam ne sellal na ko def na lu mën a dafa dagg ci yaramam jox yàlla ndax alal lu fort ci xolu nit la alal dafa sax ci xol kon ki koy joxe ngir njistal dana layoo ëllëg layoo bu metti li tax ñu ne ñu araamal laaj dañ koo daganal nag li daroorit maanaam ngir lor contrainte ndax nit ki nga laaj alalam bu la ko joxee ngir njistal li mu la jox léwu la bu la ko joxee ngir puukare li mu la jox léwu la bu la ko joxee ngir kersa daf la rusa bañ a jox
li mu la jox léwu la bu la ko joxee ngir ragal la li mu la jox léwu la ñooñu nag la suñu borom ne ulaayka humul mu'minuuna haqqan ñoom ñooy ñi gëm yàlla dëgg aleykum salaam ñooñu nag kon ñoom ñi gëm yàlla dëgg kon lu ñu wuuteeg ñi ci des ak lu leen gëm yàlla googu di defal ëllëg lu mu leen di jox mu ne lahum darajaatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim fa yàlla am nañu ay daraja borom daraja mooy kan borom daraja ci kim am daraja fi moom bu naroon a lakk kii mu ne ko bàyyi ko mu bàyyi ko bu kii amee loon kii xaq mu ne suñu borom fay ko mu fayal ko borom daraja gis ngeen am na si loo xam ne waxtaane woon du ci bari waxtaan nañ ko ba tàyyi Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib bi nga xamee ne Seydina Omar a ngi ñaan ci barkeem ci darajaam gis ngeen yonent yàlla Noox jenn jëmm la mu ñaan suñu borom far li mu bindoon lépp ci mbën labal leen te kenn nit dong la Muusaa alayhi salaatu wasalaam ñaan suñu borom ne kii def ko yonent mu daal di koy def muy yonent ku naan kenn mënul yóbbu kenn ajana xanaa def nit yonent gën a jafe yóbbu nit ajana kon ko am daraja fi yàlla tabaraka wa taala loolu suñu borom def ko mu def ko insha allah ndax day fekk muy loo xam ne nar na ko ndax li ma waxoon sànq ne suñu borom néewul ci jamono xam na lay ami lépp mel na ne gis na ba loolu sotti moo tax inda rabbihim lahum darajaatun inda rabbihim moom maghfiratun wa rizqun karimun maghfiratun wa rizqun karimun njëggal ko suñu borom moom dafa yemewul fenn nu njëggal gën a mate rek xéewal gën a bare ndax nit ki balay gën a mën a bànneexu ci xéewal yi ëllëg na mu gën a sete ci bàkkaar na xolam gën a set ndax booba la xolam di gën a nangoo dékku leeri suñu borom tabaraka wa taala maghfira boo gisee lu set lu mu set ba muy set ba àgg ci dayo set yére lay doon waaye ruu ak xol fa muy àgg ci dayo set mooy ko gën a texe ci li yàlla bind mooy sallallahu taala alayhi wa sallam ak ñi ko doon wa rizqun karimun nag yaatu ne moom lu bare na ci biir waaw suñu borom dafa ne maa tashtahi l-anfusu wa talazzu l-a'yunu ne wa ida raayta samma raayta naiman wa mulkan kabira boo gisee foofa àjjana da nga gis xéewal ak nguur gu mag ëpp na xéewal ëpp na teraanga ak nguur la nguur moom da ngay waar tubarkàlla sant yàlla na ko suñu borom defal nañ bokk si ñoom ko defal waaw moom waxtu wi guddiwu la ñu ko dana xaw a guddee tàmbali mu ngeen ma waroon a jéggal de man de dama am ay kilo waaw kon nag iman boobu ñu waxoon iman moom noonu la demee waxtaan nañ ko ay yoon li ñuy wax ne aji mat ji ngëm buy jéggi siraat safara wi nga xam ne moom la siraat tiim nga xam ne ki gën a bari bàkkaar mooy njëkk a gaaw a daanu ci safara wi ba ki gën a néew bàkkaar mooy dem ba ca cat la nga xam ne tuuta ko tee mucc ki ko gën a néew bàkkaar mooy dem ba jàll ba naan kaw dara léegi nag gannaaw moom ki nga xam ne ngëmam dafa mat leeru ngëm gi ngir kàttanu suñu borom tabaraka wa taala siraat daf naan la yow aji gëm ji gaawal sa leeri xar kanam yaa ngi far sama safara wi mu ngi fay sama safara wi kooku nga xam ne safara daf koo ragal du lakk ki safara ragal ba di ko daw ak ki nga xam ne àjjana day bànneexu ci moom di ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe man daal defe naa ne ngir ma war a jéggal ngëm nag ñaar la ngëm gu ànd ak xam ak ngëm gu àndul ak xam ngëm gu àndul ak xam na mu demee moom lañ tudde imaanul ajaïsi imaanu amati naasi nit ki daal gëm na rek li ñuy wax lépp gëm na ko jéemu la seet nag na mu demee ak lu mën a nekk ak lu mënul a nekk gëm na daal ngëm gu dëgëra ngoog koo xam ne Sidna Omar daana ko ñaan ngëm gu gumbo maanaam ngëm goo xam ne doone nangam mënul a nekk da nga naan rek kàttanu yàlla lu ne xaj na ca comme jigéen ñu màggat ñi wax ñu bigot
ni ñuy gëme ngëm ngoog tubaab di wax la foi du charbonnier ak ngëm gu lalu ci xam-xam ngëm gu lalu ci xam-xam nga xam ne ni nga gëmee ne fukk gën a bari ñett nga xam ne waa adduna bépp buñ daje woon ne la ñett gën a bari fukk da nga dof ñu def kéemaan gu nekk sopp doj yëpp muy or ñu soppi bant yëpp muy ay jaan wane la pour prouver la ne la ñett gën a bari fukk du tax nga am sikki sàkk mukk ci ne fukk gën a bari ñett nga gis ko ci Muusa alayhi salaatu wasalaam ba mu sànnee yat wi muy jaan ju gën a rëy ma diggante penkook soow mu tàllal loxo bi mu gën a leer jant bi kenn mënatu la xippi ba saamir yu tabaxee yëkk wi boo door yëkk wi di sàpp di naññi ñi nga xam ne ñoo gëmoon ba Moussa defee kéemaan googu ñoo dellu jaamu yëkk wa ba mu leen ne kii mooy suñu borom moom la Moussa seeti dafa réer ak moom kon nga xam ne ki xamul moom kéemaan mën na ko tax a gëm mu def ñu won ko lu yéeme loo xam ne lii xamul na mu war a demee waaye ki xam dana xam ne lii mu wax moom du dëgg lii mu def nag laa xamul na mu ko mënee loolu laa war a seet waaye moom li mu wax moom du dëgg lii ma wax mooy dëgg noonu la ngëmu gi xam gën a dëgg rek nga ki xamul xam nag boo ko réeree seetal jaani ñangoor muy dem yow xamuloo ne dana lor nga ne ko ciix luy xew daf lay lor li la lor li lan la réer gi ñàkk xam gi nga jëm dëkk sàngam xamuloo yoon wi ngay dox rek ndekete wan nga gannaaw dëkk ba di dem rek réer googu ni mu lay lore moo lay xamal loruk réer moo tax xam ci boppam ak lépp looy def nga xam ko boo dee bëgg a julli na nga xam ni ngay jullee boo dee woor xamal ni ngay woore boo dee tërbiyewu fexeel ba laajte ba xam ni nga tërbiyewoo boo dee tarqiyewu noonu gépp jaamu yàlla ak jëpp jëf ju baax na nga ko fexee xam ba noppi ndax ki ko xam jëfam dafa ëpp doole ki ci des ki ko xamul ak donte ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga tuyaaba ju yaatoo itam moo tax shaa'ir bi ne qum lil muallimi wa fihi tabjila kaada al muallimu an yakuna rasula yonent yi yëpp dañ fay ñëw lu dul ngir jàngale rek xamal nit ñi yoon wi ñuy jaar xamal leen yoon wi ñuy jaar ba mucc fii ak ëllëg naka noonu ku mën a awliya yi itam noonu rek leen ko xamal doomu aadama bi nag li nga xam ne mooy gànnaayam mooy itte li tubaab di wax volonté ki nga xam ne moo la gën a way gën la farlu ci jëf du xaddi mukk daf lay raw ba faw li ñu naan lépp lu la waaye gañee wax nañ ko ay yoon ba mu koy def yaa ngi janloog moom nga naan bu subaa ma def ko wala bu ma amee jot wala danaa ko def danaa def ne moom ki dogu dëgg melaw woowu lay amee melaw mooy li mu war a def daf ci dal dina kërëb rek jublu si daf ci jublu te du ko bàyyi mukk bu yàggee rek dana ci àgg foo xam ne ki xamul kañ la tàmbali woon dana ko jaaxal na mu defe ba àgg ci lii mooy nit ki dem ba nga xam ne fóot na xolam ba mu set ba nga xam ne ku mu dajeel rek ngay dox xam ne ñaata at nga dese ci sa dund wala ñaata weer wala ñaata fan xam ne yow sa jub yi texee lañ ci bind wala texee di loolu lépp nit ki góorgóorlu rek wacc adduna bi jublu yàlla lépp lu mu dégg ne baax na wala mu foog ne baax na rek mu nekk ca lépp loo xam ne nee ñu baaxul rek mu wattandiku ko boo ci yàggee rek da ngay mujj am wilaay wàll yi ngay doon sax kon itte ak muñ muñ nag ci la lépp nekk ki la gën a mën a muñ rek daf lay raw faaw te doo ko jot ndax dañ ne as-sabru nisful imaani kon ngëm maanaam diine genn wàll gi mooy muñ mooy genn wàllu diine kon ku la gën a muñ rek dana la raw naka noonu am yërmande ma gàttal naka noonu boole ragal yàlla ak yaakaar ko ndax loo ragalul rek yab nga ko loo ragalul da nga koo yab kon boo ragalul yàlla mel ni nga ne da nga koo yab yaakaar itam koo yaakaarul rek yaakaaroo ko man da nga wax ne doylu nga walis ko te suñu borom kenn doyluwul walis ko kon moo tax boole ragal ko ak yaakaar ko mooy mottali ngëm da ngay ragal yàlla dëgg-dëgg ragal yaakaar ko dëgg-dëgg yaakaar
gannaaw loolu jikko yu rafet yi santaane nañ ko lool ak ànd tànnal ñi ngay àndal ak ku baax boo dee ànd ak ku baax lee nga baax boo dee taqoog ñu baax da ngay dal di baax boo dee ànd ak ñeneen itam da ngay dal di mel ne ñoom rek ndax dañ ne almaru ala diini xalilihi nit daal diineem mooy diine xaritam rek lay nuróol moo tax sëñ bi ne waruf xotun ci bi muy lim ñi nga xam ne ñoo dugg ci yoonu tarbiya ak tarqiya mu ne waruf xotun waxi ixwaanu lahum himamun ma al wafa'i bi sidqin fi l uxuwaati war na bokk na ci yi war ci ñi nga xam ne soobu nañ ci yoon woowu rufqa maanaam kuréel boo xam ne dañoo bokk ay bëgg-bëgg te lépp di lu baax rek ñuy soññante di wétlente di dàggante kooku lu farata la xam ne ñoom ñëpp dañoo am itte yu mat itte mutasawwif gannaaw am rafet jikko dañ ne la ñuy njëkk a teg ci balance yomal xiyam bu ñu dee peese jëfi jaam bi mooy jikko ju rafet jikko ju rafet moom la ñuy njëkk a peese te nit dana rawe moroomam te rawewu ko rakkaa yu bari rawewu ko koor gu bari rawewu ko liggéey bu bari rawewu ko dara dul jikko ju rafet ndax jikko ju rafet moom moo gën a mën a xett li nit mooy jox valeur jëfi nit ki nit dana julli ñaari rakkaa kee julli fee téeméer rakkaa borom ñaari rakkaa yi gën le ko ndax daf ko gën a rafet jikko daf ko gën a rafet jikko ndax suñu borom tabaraka wa taala dafa am ay bëgg-bëgg yu mu bëgg lim bind bëgg-bëgg bi jiitu jullit ak yéefar ak baahimaak ndog ment ak garab ak doj ak lépp la ko bëgg mooy bind gi mu ko bind muy jaamam di ko sàbbaal fu mu toll ñaareelu bëgg gi mooy ñi nga xam ne yërëm na leen teg leen ci yoonu jub ñuy jullit ñi ñetteelu bëgg gi mooy ñu bëggoon ci azal ba mu bindagul dara mu tànn leen teg leen ci kaw ci kanamu jaam ñi yooyu moo tax yàq xaraam lépp loo gis suñu borom bind ko rek bëgg gi mu ko bëgg maanaam li mu ko bind muy alalam loola di ko sàbbaal bu fekkente ne yàq nga ko da nga am bàkkaar moo tax tooñ donte yéefar nga tooñ it da ngay am bàkkaar moo tax ñax sax nga romb ko dagg ko te amuloo ci soxla dañ la ci bindal bàkkaar ndax sàbbaa ba mu doon sàbbaa wàññi nga ko te tooñ nga suñu borom mi nga xam ne moo ko bindoon muy alalam te bëggoon ñax gi am moo tax mu bind ko bu bëggoon ñax gi am du ko bind kon bëgg-bëgg yooyu yëpp nga xam ne suñu borom bëgg na ko lu ko mat loo xam ne lii mat naa wattu moom suñu borom ci yooyu le ci bëgg-bëgg yooyu kon nag dajeeg yàlla ëllëg mat nay xalaat te jaam bu ne da nga dajeeg moom diggante boo xam ne kenn du leen ñetteel yéen ñaar rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal qiyaam suñu borom dana randu si bay teg daanaka penkam ci bu amoon penk ci penku jaam bi ne ko fàttaliku nga bàkkaar sàngam ba nga ko defee mu ne fàttaliku naa ko kay ndax fàtte nga ba nga defee nanga ba yëpp jeex ba jaam bi jàpp ne alku na mu ne ko dama laa suturaaloon ci àdduna ba kenn xamu ko du ma la suturaal ci àdduna di xatti sa sutura ma la xam kon xam ba xam jeex xam yàlla ak luy jëme nit lu lay jëme ci yàlla moo gën ci xam te tarbiya ak tarqiya mooy tax a xam yàlla tarbiya ak tarqiya mooy teqali nit ki ak jàngoroy xol yi ak ayib yi ndax bu fekkee da nga sol ay sagar yu tilim xasaw xun taq lu bon fa nit ñu tedd ña borom barke ya kilifa ya fa ñu nekk duñ la bàyyi nga dugg fa mukk noonu la bàkkaar yi ak jikko yu bon yi demee doo àgg mukk ca teewuwaay yu sell ya nga xam ne ku fa àgg texe kon looy def da ngay fóot sangu fexe ba bañatee taq góorgóorlu nag da nga fa boo fa àggee rek da nga am li nga bëggoon lépp kon gaa ñu ni nag sëñ bi di wax ci xuqa ñoom seenu farlu àggoon na ci lekk ba suur te li nga lekk dagan moo nga nelaw wala leneen faat bi la wala nga fàtte ba wird wi nga daan wird dara manqué ci ñaar yu yëpp bu ci nekk dañ koo jàppe ne musiba mu rëy mu la dal la kenn ku ci masaan biddanti guddi yi nga daan julli woo ko say mbokk day ñëw di la defal mel ne koo xam ne kii sa mbokkam dafa dee ndax xam nañ ne li nga ñàkk moo gën a garaaw loolu lépp ndax nit yàlla yi dëgg ñaari raakaa ñu leen faat rek tiis na fi ñoom lool ba daañu ko jooy ndax bàkkaar bu ne day lu mu tuut tuut day xëcc beneen bàkkaar nga ni ko sëñ bi waxee ci masalik bi wa qaala cheikhuna alxakimu sawri jazaa mawlana jazaa alxayri
حرمت أن أقوم في الليالي 5 أشهر على التوالي من أجل ذنب واحد فسئل فقال إني قد رأيت رجلا من الرجال وهو في البكاء فقلت في نفسي ذا مرائي هذا لأن الخير يطوى أبدا للخير والشر لشر إن بدا suñu borom xañ na ma toog juróomi weer yoo xam ne julliwuma guddi ci benn bàkkaar bu ndaw bàkkaar boobu mooy lan romb naa waa ji jaamu yàlla di jooy ma ne kii day ngistal mu ne ndax ay day woo ay ba faw yiw di woo yiw kon ay bu ca xeeb lenn dawal lépp yiw bu ca xeeb lenn jéemal a fexe lépp wala boo ko mënul a def nga yéene ko ban waxtu li mu dama guddee tàmbali ngeen jégal ma te wóoru ma kat dama amee métit waaw ba tey ñetti laaj bopp rek 2 heures demi waaw guddi na ñetti laaj bopp bismillah lu ma ci xam wax lu ma ci xamul ne xaw ma bismillah waaw laaj yi benn ñaar ñetti ñeenti laaj bu njëkk bi maa hiya at-tarbiyatu bil himmati tarbiya nit tarbiya mooy yar ko ci yaru lislaam ba mu tàggoog ayib yépp jaar ci yoonu yàlla jubal dootoo gees sa gannaaw tarbiya nag bi dërsi aw bil himmati aw bil xaali ñetti façon yi tarbiya moo am at-tarbiyatu bil himmati at-tarbiyatu bi dërsi at-tarbiyatu bil xaali alxaal moom isaara benn tarbiya la at-tarbiyatu bil himmati mooy ni médecin bi di suivre malade bi di xool maladie bi fu mu toll bu waree garab yi mu koy jox bu waree yokk bu waree wàññi bu ko waree tere ñam sàngam tere ko bu ko warul la tere ko bu ko warul la tere bañ ko koo tere masalan astaghfirullah moo at-tarbiyatu bil himma di ko sikkarloo tur yàlla wala mu di ko jàngaloo alxuraan mu di ko jox xasida di ko jox dog boo xam ne moom la war a def ba nga xam ne waxtu mu ko gëjee gis bu ko gisaatee dana xam wàññi na ci lim ko santoon dara wala yokk na ci bu ci yokkee te yokk nga war koo yàqal dara mu dal ci kawam wan ko ne fa ma la yem la woon yemuloo fa kooku mooy ak tarbiyatu bil himma ak tarbiyatu bi darsi xam ngeen ko ak tarbiyatu bi darsi wala maa wala aamiloon yi ñoo koy def waaye jotul ak tarbiyatu bil himma ndax lu tax moom mooy teqali la ak ayibi zahir yépp dindi nañ ci yow añaan ngir ragaloo nañ la yàlla dindi nañ ci yow soxar dindi nañ ci yow bëgg àdduna dindi nañ ci yow bëgg daraja dindi nañ ci yow rëy dindi nañ ci yow yabaate dindi nañ ci yow bëgg nelaw yu bari bëgg nañ ci yow bëgg lekk dindi nañ ci yow yooyu yépp yi nga xam ne day tënk nit ki ba bu dee dem ci yàlla du àgg mu des nag àgg gi wusool ñoom amaguñ ko nekkul ci seen loxo waaye nag mën nañ laa defar ba nga xam ne yow sax mën nga dem ba far àgg te ñoom àgguñu waaye nag du tee ay pakk ngi ci diggante bi ndax moom bu la ko defalee rek jeexal na ak yow boo tarbiya bil himma bi moom dafa lay topp ba nga àgg tabarkalla kon tarbiya bil himma ak tarbiya bi darse ko ak tarbiya bil xaal des ak tarbiyatu bil xaal ki àgg dëgg ba am wusul ba am tamkiin moo koy def kooku ak tarbiyatu bil xaal mën na la ne yëkkatil xeer yi tegal ma ko fii nga yëkkati ko tegal ko foofu ba say bon yëpp tàggoog yow moo gën a mat ñi ci gën a bari ay jamono la leen di dikkal du doon waxtu wu nekk te ki am chance war a gaaw a àgg rek nga la ñuy dajeel ñaare borom ki xam ne am na tarbiya bil xaal da nga ñëw ànd ak jàngoro nga agsi rek mu gis jàngoro ji mu tiital la wala mu naan loola ndox jàngoro ji dañ kooku moom mooy ki gën a sori tarbiyatu bil xaal kooku mooy ki nga xam ne ay waxam rek boo ko dee déglu da nga fa jóg kenn du la bindal bàkkaar te ay waxam rek déglu gi nga koy déglu day raxas sa xol kon ñetti tarbiya yooyu moo am tarbiyatu bil himma moom la laajoon wax naa ko ñaari te maa hiya sifaatul muridi kooku Sëñ Tuubaa wax na ko sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar ni mu ko waxee mën a jamaatu yoo xaw ixtiraar xam ngeen ko ñaata la ñeent
ñeent yooyu la na nga dëggu ci sopp gi nga sopp sëriñ bi ndax nee ñu waxtu woo xamee ne nit ki yemale na kenn kuy dund ak fu mën a àgg ku dul yonent sallallahu alayhi wa sallam ak sa sëriñ rek sa jariñu ci sa sëriñ gën a jafe sopp gi nga ko sopp mooy fi muy mën a dëgg ngir jariñ la ngir faj sa aajo ngir texeel la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne almaru ma aman ahabba benn sàmm moo ñëwoon ne ko kañ la saa di taxaw dégg ngeen ko ba tàyyi mu ne ko loo ko xaroo ba di ko laaj mu ne ko man de xarawuma ko julli gu bari wala koor gu bari wala sarax su bari waaye nag xaroo naa ko sopp yàlla ak yonent mu ne ko almaru ma aman ahabba nee ñu saxaaba yi keroog bëgg nañ bëgg moo xam ne mosuñu ko bëgg misaal nañ ko yoon ci ay ci roo ni muy xëccantee roo yi xeetoo ak roo yi bëggante kon sëñ bi roo gi gën a bëgg ruuxam tax roy baax roy ak xalaat lu rafetam baax day tax nga gën koo sopp bu boobaa sa roo day gën a jege ruuxam te kon daf koy gën a xëcc te ci la lay gën a mën a texee la ci la lay gën a mën a jëriñe al arwaahu junudun mujannada sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon ni nga xamee ne doomu aadama bi bëgg na ko sëriñam ba nga xam ne moo ko gën a lépp ba bëgg léppam ba dox yi nam sax mu sopp ko di ko roy ci la ko gën a jege yomal xiyam ci la ko gën a texeel ci la gën a gaawe ci faj aajoom ci la gën a gaawe ci texeel ko kon as-sidq fi mahabbati cheikh abad ma imtisaali amrihi xaysu warat ak topp ndigalam nee ñu sëriñ bi mat sëriñ bu la digaloon sax te juum ca lam la digal njuum te loolu moo ëpp njëriñ ci yow li nga gis mu jub te njuum te newu ci nga def ko